donc ko wadde d'abord présenté délégation garɗo ɗo e holko honi fandare visite amen oɗo d'abord fandare visite o ko arnoɗo e yurnitade campagne dabbunde o e nder secteur Gamaji Sare min gadori ko zone Guédé min jeehino Diawar min ƴeewi ɗon holko ɓuuri wawde remede diwan oɗon woni banggue soble par ce que commune Guédé village jeeya min gummi nde ɗon min gari Guédé Santhié min ƴeewi ɗon tamate ɗe min gummi Guédé Santhié min gari ɗo e Ndioum min ƴeewi Bélé woni to guesa Mimo An min gummi to Mimo An min gari to Mamadou Alpha Sy ɗon kadi wonko min jurniti ɗon ko golloto ɗon e nder guesa ba ɗo min gummi nene Mamadou Alpha Sy noon hankkadi ko ɗo min goni e guesa Bocar Sall ɗo ene wiye Tulel Thielaw comme no inirni guesa ba Tulel Thielaw donc mi arata tan e présentation globale comme te koye zone goɗɗo en jalti zone oto garɗen koye zone kesso donc zone Gamaji Guédé mi totta ko rema ko e nder diwan o de manière globale avant konngol ngol no arte délégation o donc mi adortomi tan ko wiide d'abord total ko rema ko e nder zone Gamaji Guédé ko 194,75 hectares ko ɗum rema e campagne dabbunde ɗo e nder 194,75 ɗi eɗen jeeyi hen 140,45 hectares taw ko soble son ƴeewi soble ɗe ɓuuri hewde dole e nder diwan oɗo rewi hen 14,8 hectares tomate caggal ɗum en jii kadi kanje ene rema e nder diwan kanje kadi en jogui dole e nder diwan o 25,8 hectares kanje ene ndema ɗo e caggal ɗum ɗon no waɗi sew sewuji wayno kaani en guerte en patate douce mo birtuɗen ɗo concombre courgette ɗo heewani kono ene woodi e nder diwan e nder secteur o e nder zone Gamaji Guédé o donc ɗum woni situation ko waɗa mettre en valeur e nder zone o caggal ɗum ɗon mi arta tan e présentation délégation garɗo ɗo amin gardi ɗo mission ardi ɗum ko DAPER chef division appui à l'entrepreneuriat rural donc woni chef DAPER amin gardi ɗo kadi e Modou Dione woni chef secteur Gamaji Sare amin gardi ɗo e Siley Sow konko woni responsable DEL développement économique local ko jogui responsabilité aussi suivi évaluation caggal ɗum ɗon amin gardi e Mor Ndiaye konko woni responsable horticulture programme horticole e nder délégation Podor amin gardi hen kadi e Sow chef de zone mo Demet donc ɗum woni délégation garɗo hande yewtidde moon e yunitade ko gollete ko ɗo donc mi totta konngol chef secteur ko ɓen no yajnade hen calmina comme ni nga ko waxee tey depuis suba ñu ngi ci tournée de suivi campagne saison sèche froide au niveau du secteur aussi dañ koy aussi comme ñun dañuy def approche commune parce que lépp lu ñuy def aussi dañ ciy liggéey ak commune yi depuis ce matin aussi approche commune la on a fait la commune de Guédé village commune de Guédé Santhié def nañu aussi commune de Ndioum ñu ngi fii ci commune de Gamaji Sare fi ñu pare aussi dañuy war a dem commune de Dodel pour terminer bi ci commune de Dodel saison sèche froide aussi dafa nekk campagne bu am importante pour département de Podor parce que saison sèche froide campagne à forte valeur ajoutée la muy ci mbéyum tomate mbéyum soble mbéyum diversification yëpp béykatu Podor yi si la ñuy profité pour am des retombées économiques c'est vrai que le riz ñu ngi koy béy ci département bi mais riz bi tout c'est pour li ñuy dundee mais si valeur économique yu population bi Podor ci horticulture lañ koy gën a amee si mbéy moomu aussi si la ñu gisee si la gën a impliqué les jeunes mais aussi mbéy moomu mooy gën a impliqué aussi les femmes donc campagne bu am solo la ci département bi bu béykat yi fonk mais bu SAED fonk aussi mais aussi bu collectivité locale yi fonk donc aussi potentiel bi aussi bëri na donc suñu liggéey mooy jàppale aussi acteurs yi ba ñu gën ko mën exploiter campagne bi aussi niveau global au niveau du secteur gis nañu ne soble bi yokk na par rapport à l'année passée tomate bi aussi yokk na par rapport à l'année passée spéculation yi boo bëree muy blé muy lépp yokk na maanaam maïs bi rek moo xaw a dellu par rapport à l'année passée mais mën nañ ko xam daaw dañu amoon programme appui état ci semence lu bëri moo taxoon maïs bi gën a bëri ren mais à part le maïs spéculation yëpp au niveau du secteur dañuy yokk ren par rapport aux années précédentes donc wane aussi engagement acteurs yi nekk ci mooy béykat yi pour gën a développer agriculture mais d'une manière spéciale mooy horticulture ndax dafa nekk mbéyam à forte valeur ajoutée ñu nekk fii aussi ci à Thielaw avec aussi ay acteurs yoo xam ne aussi c'est des modèles yoo xam ne tey c'est des exemples dans le département de Podor donc Bocar ça fait des années mu ngi activé aussi dans l'agriculture mais d'une manière générale l'agriculture avec grand A
parce que c'est l'agriculture, c'est l'élevage. Mais aussi, qu'on aime l'innovation. C'est quelqu'un qui dit que moi, je sais. Ce que je man dama ko def tout de suite. Fan la amé. C'est aussi, yoy lañuy soxla des ñi xamné day ñëm jël innovation. Di ñëw les nouvelles technologies. Lo ci ko wax mom il est toujours preneur. Yagul tomate bi tomate kané bi ngeen gis fi ak poivron bi mu ngi ko jëlé ba jass. Ñëw repiqué ko fi. Donc bu loon wone rek ouverture bu mu am. Mais aussi and fi aussi ay partenaires nek ñëw fi melni Mimo An jóge nañ sank ak njum mais aussi ñu muy andal la fi ñom aussi soxna Adama Fall ñu nek aussi jóge ba njum te nek aussi ay acteurs ay entrepreneurs yo xamne tay def nañ seen preuve à njum aussi lu ñu am expérience ñum aussi gan ñëw di ko kas dans la commune de Gamadji and ak bokkat partenaire bobu nek li ñu saluer woné engagement bobu motax périmètre bi ñu nek ni c'est un périmètre de 40 hectares bu xamne tay bokkat ci bopam moko engagé pour defal ko avec ses propres moyens. Donc yoyu c'est des exemples yo xam dañ ko wara woné. C'est vrai que état bëgg na mais xeyna du matal ñep mais ñom fi Podor tay c'est vrai que état mi ngi def mais population yi xaaruñu état ñu ngi def aussi pour état aussi que leen jappalé pour ñu mëna atteindre les objectifs. Donc objectif yi xamné tay c'est au niveau national, au niveau local baykat yi taxaw nañu pour traduire ko en réalité. Kaddu yoy la amone en termes d'introduction rafetlu visite bi rafetlu aussi mobilisation bi ñu gis fi engagement bi ñu fi toutes les spéculations sont réalisées ici dans cette zone ñu ngi ni saison froide ñu ngi récolter soble bi ñu ngi récolter kaani bi mais ceeb bi déjà commencé nañ ko jiw donc bu woné né 12 mois sur 12 producteurs yi engagé wu pour participer à la souveraineté alimentaire de notre pays. Donc kaddu yi la amone en termes d'introduction ñu rafetlu jox bokkal kaddu ak partenaires yi nek ñu paré aussi nañ jox le chef de la division d'APR bu fi ñëw tay ci tour de la délégation ak ñu ak mission bu mag la toutes les qui de la SAT ñëw nañ fi woné aussi importance bu li am tay directeur ci bopam bok bu ko na fi téwé mais dafa am engagement bu ko bu xamné daf ko dab motax aussi mu délégué aussi le chef de la division d'APR bu mu ñëw diriger mission bi. Bismillah mon e nokkuhe bismillah mon gaɗa ma e ngesa ba bismillah mon e wuuro he eɗen ñaa ko jomiraɗo subahanahu wa taala tan Allah hokkata yimɓe waɗoɓe hono ko wayi ni so ɗum heewi tan wonon tan men ko gartam par ce que ɗanɗe ɗannete ɗe fof ko ɗum ɗo tan yiilete toon ɗum no sen dañi ɓesguji men ene mbaɗa ko wayi ni eɓe sukaɓe men kadi eɗe liggo hen daña hen gartam mi sikku tan ɗamgal ngal ma ustu yaade no yuulo nde ma ustu ɗum noon en ñaaganimo Allah ene laa ɗum nde Allah junnata balɗe moƴƴina battane eɗen jetta Allah noon kadi en jettamo Allah eɗen jettana yimɓe fof Allah eɗen ñaago Allah tan yo Allah ɓeydu ko wayi ni yo Allah ɓeydu liggotoɓe wayɓiniɓe ha mbawen dañde hen ɓamtare mbawen dañde hen ɓuural kono foftire men ɓesguji men mbawa foftade taw tampoyani e ladde ɗum noon Allah jarama on jarama yo Allah waɗan en moƴƴere e bandiraɓe on calminama goto fof inde mum e yettode mum ko adi fof min bismi mon délégation souhaiter la bienvenue délégation pour Dakar Sayed délégation Sayed min bismi mon moy né bienvenue à la délégation de Sayed min beltima kadi vraiment content nañ tamit arde mon do heri hande ci sen ñew fi ci tol bi jewte ngesa ba ko liggaɗo ñew xol tol bi ñu fi liggéey ɗum noon ko yettere Allah loolu vraiment dañ koy santé yalla min jettuma an Bokar ñu sant le chef de zone et aussi kadi Jonno aussi ak chef de secteur Modou Dione nganda kamɓe kuufi amen ñoo xam ne ñoo couvrir zone bi ni kala ko min mbaɗi ɗo lépp luñ xam luñ fi liggéey conseil aji mabɓe nani seen conseil lañ ko defee donc ko yettere Allah no feewi dañ koy sant yalla bu baax min cetta kadi ɓe men gondi ɗo ɓe sant tamit ñu fi liggéey gilay sukaɓe liggotoɓe ɓe ñu fi liggéey ci tool bi e partenaire uji ɓe gondum ɗo ɗi partenaire yi mu fi nekkal ɓen fof eɗen jetta ɓe ñoon ñëpp nañ leen di sant saabu woni fandade nde tan luy objectif bi mooy ko wadde développé mooy ñu développé parce que neɗɗon wawi jogade jawdi nit ki mun nga am alal tawa waɗani développé fekk développé wo e ɗum ɗon noon ko développement yilto ko ñoom développement lañuy xool ɗum tagui min cuusi wadde ni tax ñu ñame jël seen alal def ko ci ɗo ɓeɗi sikki mi so tawi calcule amu fof mu ne soo xoolee su dee calcule na estimé yëpp ko 40
5 ni woni ɗo 45 hectares moo fi nekk. mais hannde presque 40 o fof waɗama mu ne tey dafa mel ni 40 yëpp la ñuy mettre en valeur. somin keddorama ko 5 min keddorte ay à peu près 5 hectares mooy des. eyyi joni soble ɗe mbiɗa sikki mu ne soble bi. amin jaara e 20 et quelque yanda exact moo ngi toll mimo ci moo ngi toll ci 28 hectares. 28 hectares soble Ambla bi 28 hectares. bon hectare manqueɗo seeɗa kaani mu ne ak benn hectare bu manqué boo xam ne. 2 hectares gombo ak ñaari hectares yoo xam ne kanja la. demi hectare arachide ak demi hectare bu arachide. et aussi patate douce ak patate douce bu ñu fi def. donc mbiɗa sikki ɗum woni ɗo e ngesa ba loolu hannde moo fi nekk moom la ñu mettre en valeur fii ci tool bi. ɗum ɗon noon ko yettere Allah mu ne loolu mën nañu koy sant yàlla. fof noon kam mu ne lépp nag. min ngala financement hay nokku koye men tan min mbaɗata feneen jëlewuñu feneen financement seen xaalis bopp rek lañ ci def. eyyi ɗum ɗon noon ko yidde tan yo yimɓeɓe mbat développé comme no mbirun moom naanni ni mu defal ko waxee sànq. donc kala noon ko jiiɗani waɗa les difficultés loo xam ne lépp loo gis rek day am yenn saa jafe-jafe yu ngay eyyi jafe ɗe ɗon noon jafe-jafe yooyu nag wasata hay ɗum amen loolu jogui du ñàkk mais vraiment ñoom ñu ngi koy rencontré ci biir hande ɓurɗo wonde caɗele amen tey li fi gën a nekk seen jafe-jafe bi gën a mag mooy addude ndiyam ɗam ha yetto ndox bi ñu mun koo xëcc ba mu àgg ci tool bi par ce que ɗo sa ƴeewi ɗo ko tiwoji min mbaɗata ha yetto basin ay tuyau la ñuy jël def ko ba mu àgg par ce que ummade ɗo faati ɗo ko waɗi accidenté fii ak bassin bi ak kii ak dex bi dafa xaw a accidenté tuuti il faut tiwoji gara ha il jetto faut ñu def ay min jogui longueur mo ganduɗa ma won 200 métres à peu près 200 mètres ene waɗi longueur goɗɗo mo ganduɗa ko 150 métres boo xam ne 150 mètres ɗum ɗon noon ñaññen foof ko difficulté ji mais loolu tamit loolu jafe-jafe la bu ñuy rencontré ko ɗum min ɓuuri hewde e difficulté ji loolu moo gën a bëri si seen jafe-jafe mais à part ça mu ne en dehors de ça min kewani par ce que tawi ko engrais kon nag su dee lu jëm ci engrais te ene ara law mu ngi ñëw ci waxtu bu mu war a ñëw so tawi ko awdi su dee jiw ji la nag ene ara law mu ngi ñëw tamit ci waxtu buñ ko soxla donc wadde ko matériel tan donc problème bi mooy matériel bi rek ko yettere Allah mu ne vraiment ñu koy sant yàlla mbiɗa yetto noon mimo en muy adama en moo ak Adama Fall par ce que ɗo nde garmi ɗo nde mbimiɓe tan ko gaari daf leen ne rek ñëw leen e par ce que kamɓe ɓe jogui expérience ñoom yor nañ expérience déjà ci ɓeɗe mbay mi hande kamɓe ɓuurimi ni expérience en ndem expérience ci mbay mi soɓe gaari ɗo min ɓeydo tan ko loolu da yaarude koy yeeso yokk rek moom ci kanam la gën a tey dem jetta kadi village Thielaw par ce que tamit waa dëkk bi waa Thielaw sa yi hande kamɓe fof ɓe gaari ɗo e chef de village e heddiɓe village ak ñeneen kamɓe fof ɓe gaari ɓe tawima ɗo ñëw nañu fekkee ko yidde gueɗɗe day wane rek dañoo donc bëgg ko heddi ko wiide pousse des population di pousser population bi o yo wat ko waɗata ko way ni def lu mel nii par ce que ko ndema tan parce que mbay la rek min mois de juillet jawru ɗo mois de juillet bii nii jàll ummimi États-Unis la jóge États-Unis mais ɗo janomi ɗo ɗo birtimi fof ko ndema fu mu jàll fu mu gis rek mbay ci mbay la ñuy a yiyata tan ɗum ɗo wiide mo ganduɗa remaka soit galle tan ko yimɓe ko remoɓe waa kër la rek wala ñoo xam ne espace bu ñuy bay donc ɗum ɗon noon ko hollirde koɓe ɓen mbawi wadde ko ñoo mun a def eɗen pour ɗum wawde wadde war nañ ko mën a def fii tamit rowani mbaɗomi vacance an ko Belgique daaw Belgique la demoon def vacance oɗo woni jaari gam Bruxelles kii moo ne woon jaatigam ci Bruxelles fe même chose tawata toon chose tamit ngay gis foofu donc enenne sen mbaɗi tan en dañat ñun tamit suñu defee rek ɗum tagi mbiyanmi sukaɓeɓe moo tax muy ne xale gone yi gaari tan liggude ñëw leen ñu liggéey cuuson ngeen ñeme haade moon dañde 50 ans avant ngeen di am 50 ans tawata ko goni millionnaire ngeen doon walla milliardaire wala ay milliardaire donc ko ɗum jinnomi moom addude loolu la ci bëggoon yokk moom merci beaucoup Bokar daf ma defal lu baax lu bari et puis aussi si ay fànn yu bari si li fi jiitu mooy bi ñu xamante ba tey musul jël dara loo xamante ne associé wu ma consulté wu ma wala jiitalu ma et li may wax ni am na fi ay seede rakkam bi seede la ci Mountaga dem na ba am na fu mu toll dafay ne man maay chef de projet bi et je suis juste un associé loolu dama ko ci remercier beneen bi tam bi ñu fi njëkk aménagé def ma woo mu ne mii moom am naa fale suuf si mais foog nga ñëw xool loo ci wax rek loolu la ñuy def mu xaar ma ñëw ñu ànd ba fii ma ne ko jëlal
loo ci def baax na xaaruñu moo commencé bi ñu aménagé pare aussi mu ne ma suuf saa ngi nii loo ci bëgg a jëlal en tout cas ren moom bul dem Daara Alaybe bul dem Paté Gallo ñëwal fii sama wet loo fi bëgg a jëlal jox naa la feu vert bi yàlla xam na ko et je le parle en témoin ma jël 4 hectares ma def ko soble mu ne ma doo yokk ma ne ko noonu nii baax na ñu xasal ci ñeneen foofu la jaaree ñu jox ci Adama Fall mi ak beneen xaritam seena bu si te lu ñu bay li yëpp moom mënoon a bay lépp mais bëgg a pousse ay jeunes bëgg am ay associés ñu mel ni man ñoom Adama moo tax mu xajal ñu si biiram donc lii su la ko nit defalee en toute sincérité loo mënta wax lu ne lii moom seedeel ko fii mun nañu seedeel moom Njambor gudd na ay lopp lool Bokar jërëjëf ci kanamu ñëpp laa lay remercier suñuy njiit ñi état moo leen fi yónni xam leen ni Bokar liggéeykat la xol bi yaatu na engagement am fort na te bëgg na ñu ànd ak moom yal na yàlla mottali yéen belal Mariam Amadou Korka salmini moon dendagal wonɓe ɓeeɗo nuyu mbooloo yi fi ñëw ñëpp mi salmini chef secteur nuyu chef secteur Jonno Modou Jonno e délégation ak délégation bi mu àndal mbi moon kadi bisimilla moon ɗo bisimilla ci zone e tampere moon e poussiére moon e fof sonn yi ngeen si daj ak poussière bi yëpp e amin jafno moon hen kadi di jégalu tamit ci loolu e kadi min beltima e garangal moon ɗo tamit ci seen ñëw par ce que komin liggoto ko so ñoom dañuy liggéey amin jiiɗi yiide waɓene moon saaha e saaha fof yéen souvent ñu ñëw e par ce que minenne koye ɗum tan min dillata ci lii rek la ñuy yëngu ñoom min duuɓi jeeɗiɗi mbeɗen hen moom 7 ans mu ngi di yëngu ci mbay min hikka projet am koko ili ren permettre bu mu nekkoon bi dafa am inondé ma daw wutfuma e am kii suuf mbeɗa doga mbeɗa yiilota dañmi leydi muy wër fu mu war a bayee haala yaldinimi e oɗo Bohar Sall nde garmi nde o bismi kam o wi kam bisimilla ma min jiɗmi tan kono waaɓe no moon ñu mel ni yow rek la lay wër liggotoɓe ñuy liggéey eyyi bisimilla ma ko ndemanmi ko ɗo e dama fi bay nag mami ittan hen kala ko cohluɗa lépp lu nga soxla eyyi mbimom min ko 2 hectares tan jinmi 2 hectares rek laa ci soxla ko mbaɗanmi soble fu ma xoo xam ne mën naa fa bay somi waɗi hen soble su ma ci defee sama soble eyyi hawray leydam ndi to yalti sama suuf seenee mi awoy ko heddi ko ron def lu des li ma def wasma wadde paralyse par ce que kanko wino kam koyemi ƴettu ko jinmi foof mbeɗa wawno wiide 5 hectares mbeɗa andi so winoma 5 hectares maw tottam ɗum waxoon 5 hectares tam dina ko ko jox eyyi kankone ko moƴƴo moom tamit ku baax min ñakonto balla tan koy ñaanal yàlla ko woni dow mum ko ci lu muy nekk di yëngu yo Allah ɓeydum ha ɓuura ɗum yàlla yokk ko kadi rokka ɓe wambi ɓe foof dañde ko wadde kono ko waɗata ko def ko nu muy def eyyi min joguimi ko projet to e jum projet am fee ñu la nekk e mbeɗa remi toon tamate bay na ko tamaate eyyi mbeɗa jogui toon 1 hectare tamate 1 hectare tamaate mbeɗa jogui toon 1 hectare beele yor na fa 1 hectare de blé 0,50 gombo ak 0,50 de gomme 0,50 koom-koom 0,50 concombre 0,50 kaañ 0,50 boo xam ne kaani la waaw loolu laa exploité foofu moom la ko mettre 2 hectares bi fii laa def soble soble fii la ko def waaw jërë ngeen jëf vraiment mu ne kontaan nañ ci ñëw bi merci beaucoup acteur de développement la li mu fi def fii nii toujours da koy def am na yeneen ñetti tool yoo xam ne nii wala ñeenti tool yoo xam ne nii defar na ko dem na fa ay campagne yu bari nit ñi njëriñ nañ ci di ko sant bu baax a baax a baax personnellement comme ni ko mi moo waxee kaay jël lii nombre boobu boo fi bëgg nga ñëw jël ko mi moo sedd la nee na ma kaay jël lu la neex ma ne ko noonu baax na mu ne boo amul financement ma financé la mi moo ngi nii ma ne ko baax na mu ne ma léegi kon bii nii buñ ko guubee maanaam bu ñu récolté surface bii nii yow yaa ko moom xam nga ku la ne yow surface lii nii surface bii nii buñ ko récolté yow yaa ko moom kooku bañalu la dara ceeb aussi la même chose ñu ngi irrigué actuellement nii 11 hectares moom moo xotti hectare mu ne hectare bi yow yaa ko moom loolu bu la ko nit defalee même su fekkee lu ngeen moo tax maanaam comme ni ko wala fi di waxee bay say weewu tànk comme moom bay na si weewu tànkam loxoom dem donc ñu ne ñu ngi siy gërëm yéen ñi fi teew
ngeen xam ni moom famille am lëmm góor ak jigéen nag côté ndey ak côté baay yëpp amul kenn si koo xam ne nii bàyyi na la ginnaaw kii doomam la kii doomu rakkam la kii si ginnaaw chauffeur am la ce qui veut dire que famille bi moom bàyyi ko ginnaaw pour yéen aussi xam nga olof dafay ne lépp looy def bu si fàtte sa famille boo defee sa loxo maanaam beneen côté sa jiitaloo sa famille rek peut-être baax na de mais warul donc moom bu ngeen xam ni yéen famille am lëmm amul ku ci des ginnaaw ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaan ngeen baal ñu àq bu fekkee wax ji am na nu mu demee. min calmini on gooto fof indi mum e yettode wiya ko Sickat naata wuuro ndewta ko damal woni ko chef de village min jettitirago fof min pawi junngo mum min noon mami dañde weltare ngam haalde développement économique local es noon ngam haalde kala ko fati kawam Bocar saabu komin gollodirat ɓe ko neɗɗo moƴƴuɗo ko neɗɗo tedduɗo ɗum fof so wiyama Bocar waɗɗi ɗum hawnaki a ganduɓe ɗum saabu min gollodirat mum gueɗe kewɗe hana guesatami ɗum e se jeeyi ko wiyete ko sécurisation fonciére ko wiyete ko PAS plan d' occupation et d' affectation des sols hin hen jogui darde mawde e commune Gammaji Sary a fedde mum a radio mum gatamade min gollodiri hen no fewi wadde simi ari ɗum ɗo e jiimi hin wonde sukaɓe wana ɓe hin ɗumen ɗofta koko welat kam no fewi wadde onon ko en modèle ko en référence ko en laboratoire e so komin ñagata moon département Podor ngaluji ɗi heɗe ganda ndiyam nani ɗo nangue nani ɗo leydi nani ɗo wadde heɗen poti dar surtout onon jeunesse o ha wiya sukaɓe men ɓe gonani Dakar heɓe jeeya coccorgal walla heɓe jeeya uppukay ala en poti ɗon jillu par ce que potentiel omo dañɗen wettima ɗon wadde min jiiɗi kala ko woni ɗo ko moƴƴi mbaɗon ɗum ko wiyete ko mise à l' échelle mballon amen ɗum yawta ila molfil mballon amen ɗum nawta Sengo kadi min desni on Modou Dione vraiment ko neɗɗo teyɗo joom hakkille moƴƴo dillowo ak gueɗe développement économique local par ce que kala ɗo jaami guure ɗe mbaddu men batuji yimɓe tan mbimi ɗumen jotte Modou Dione wadde siko Allah walli on dañɗon won Modou Dione dañɗon won Bocar onon sukaɓe on potani hen caggal kala ko woni entrepreneuriat poɗɗon hen won ko yees kala ko woni sécurisation fonciére kadi gaccen hen hakkille ɗum kadi il faut que nannan ɗum a golle mon par ce que population nani ɓesɗo wiya ko 2035 on sera plus de 25 millions de sénégalais wadde leydi ndi jogui ɗen mbaɗen feere ha mbaɗen sécurité o ɗum noon ko ɗum golle mon hakkude mon commune kaw Bocar daro hen par ce que hin andi komin dari ko hen minen sayde hin andi saddiɗi ɗiɗi min gaddi hen hin andi kuuleɗe ɗe min gaddi hen ɗum kadi hin moƴƴi gaddon ko wiyete ko dynamique organisationnel surtout et communautaire ɗum woni ko mawɗo c' est bien mbaɗon entrepreneuriat privé goto foof ko dañi et c' est bien mbaɗon bien-être de la population waɗi ɗum pelle mawɗe guuɗe dariɗe te fedde noon jogui ɗum ko gueɗe ɗiɗi ko ɗum golle e ngaalu siko fedde waɗani ɗum yahata wadde min porti on jungo min en tant que responsable d'elle kala ko jiimi appel d' offre taw ko ambassade totti ɗum walla taw ko programme PRDC mam hen gollodira min Mor en tant que kala mo jeune mbawmi hen wallu min jotto min mbiyon projet nani ha dow junggo Modou Dione ɗum jiɗnomi hen haal koɗon gacci hakke kala ko moƴƴi e kongue ɗi ko jomiraɗe kala ko wopi hen noon jommani pulaar o luggani tan ɗum ko wajo wi no juuɓe ka jommani comme Pulel Sary es jiɗnomi tan yo ɓuur feewa Allah jarama on jarama merci ok assalamu aleykum man maa ngi tudd Ousseynou Tall di chef d'APR mooy division appui à la production et à l' entrepreneuriat rural waaw kon rappeler rek contexte bi nga xamante ni moo ñu fi indi mi dañ fi ñëw rek pour nemmeeku visite ray bi producteurs yi waxtaan ak ñoom xool ci li nga xamante ni ci leen yëngu partager ak ñoom seen i difficulté ak itam xool nan la ñuy fexe ba di trouver ay solution pour que loolu vraiment ñu mën ko régler kon bala ñuy commencer rek dañuy nuyu chef de village vraiment di nuyu di ko teg ci moom di nuyu sëñ Bocar vraiment di ko nuyu di ko féliciter di kontaan bu baax ci li nga xamante ni gis nañ ko fii Mimo ñoo ànd soo ba tey Adama ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu itam ñi nga xamante ni moom lañ àndal ak bépp producteur bi nga xamante ni yaa ngi fi cellule communication itam franchement jaa ngeen jëf parce que lii itam lu ñu war a fësal la lu ñu war a wane la waaw parce que foo toll ils ont leur champion nous aussi on a nos champions kon fi ñuy wane ji leneen ñun ñu wane li nga xamante ni moom moo fi nekk te itam wane ni lu mën a nekk la c'est possible waaw ku liggéey rek di nga gis waaw mais su fekkee nag li ñuy wax moo ëpp ni li ñuy jëf
pratiquement duñ mën a gis lu bari kon ni ma ko waxee léegi rek franchement li ñu fi gis dal na xel bu baax am na loo wax nag lu am solo lu jëm ci wàllu jeunesse bi par rapport ak relais bi nga xamante ni war na am kooku tam ñun ci suñu biir liggéey dafa am li nga xamante ni moo lay wax mise en relation parce que finalité bi mooy lii parce que pratiquement fonds propre moom moo fi nekk kon jeunes yi il faut que ñu am fu ñu téye ba ëllëg ñu mën a dem ak itam seen fonds propre parce que képp ku nekk ak banque mbala leneen finalité bi mooy yow nga mën a dem ba mënal sa bopp ndax loolu moom mooy sécurité bi kon je pense que ci suñu activité yooyu mise en relation yooyu itam su fekkee ils sont organisés parce que base bi yëpp c'est la dynamique organisation yi ñu ngi koy wax waaw fii am na lépp toujours dañ koy wax am na waxee ñu naan am na ndox dañ koy damoo am na suuf dañ koy damoo am na jant bi dañ koy damoo mais soo xoolee suñu liggéey toujours dafay des kon li tax muy des mooy dynamique organisation boobu war ci nekk maanaam organisation en interne bi war a am ndax su fekkee da ngay jël ndox di ko sotti ci bool boo xam ne dafa bënn franchement doo ci mën a am lu bari ndax saa yoo sotti soo gëstoo fekk mu tuuru kon nañ fexe ba lii téye muy ñun nit ki vraiment ñu am ay nit ñi nga xamante ni lépp luñ fi mën a indi dinañ ko mën a ñoŋal ba li nga xamante ni dañ koy wut ñu mën ko ci am ndax ku gis li nga def 40 hectares nga aménagé ko xaaroo kenn je pense que loolu mooy vraiment esprit entrepreneurial kooku dañ la ci félicité bu baax a baax te nag ñun ñooñu dañ leen di wér ndax ñooñu soo leen gisee dooleelee rek mooy dooleel nga askan bi yëpp waaw soo leen dooleelee rek dooleel nga askan bi yëpp kon daal franchement ci turu directeur parce que moom ci boppam moo bëggoon a ñëw mais suba dafa am réunion Dakar moo tax tey dafa xëy dem ku gis mi ngi ci yoonu Dakar bi vraiment ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax xëy na liñ ci dolli rek mooy parce que kuy projeté fii ak ay années war nga tam mën nga sécuriser ndox bi ndax itam bay suñ koy wax ndox moo tax te am na redevance bu fi nekk bi nga xamante ni wax dëgg yàlla dafa am ay jafe-jafe pour recouvrer ko moo tax boobu tam war na ci soññ ñëpp képp kuy bay pour que itam li ñu ci war a def nga def ko ci pour que ndox bi itam ñu mën ko sécuriser mooy redevance FOMAET kii safo la OMVS waaw FOMAET am na ci sax mais nekkul boor bi OMVS waaw boobu pour ci dex gi la pour que dex gi ñu mën ko sécuriser pour que ndox itam yàqu-yàqu yi wàññeeku parce que di ngeen gis yenn période yi nga xamante ni liy tuuru ndox ci àll bi bari na lool dépassé nit ñi dañuy yaakaar ni ndox bi du jeex mais ndox c'est une denrée périssable day jeex am na dëkk yi nga xamante ni pour ñu gis ndox c'est tout un problème kon nag suñu demee ba yàlla jagleel ñu ko war na ko mën a sàmm itam kon redevance boobu vraiment yow Bokar en tant que entrepreneur porteur de voix kooku tam ñu ngi koy teg sa loxo pour que déjà nga mën di honorer engagement yooyu mais tam nga jàppale ñu ci sensibilisation yi pour que nit ñi mën di fay redevance boobu su dee saison séerul su dee mbay mi 5000 francs la à l'hectare su dee mbayam nawet 6000 francs la à l'hectare su dee mbayam noor 15000 francs la à l'hectare parce que foofu dañuy jàpp ne li ñu utiliser ci ndox moo gën a bari xëy na fi may terminer mooy itam mbay dañ koy sécuriser bari nay jafe-jafe bari nay tolof yoo xam ne jógewul ci nit jógewul ci keneen mën na jóge ay balaa la ci suñu borom yàqu état nag daf fee teg yi nga xamante ni dafa jóg pour dimbali nit ñi pour loolu mun lañ tudd assurance agricole am na ci ceeb bi am na ci maraîchage bi ndax su ma jëlee exemple ci soble bi suñ xoolee ma gaare pour que nit ñi mën a xam charge production bi mën nga assurer hectare bi 50 000 lañ koy assurer soo demee ba yàqule ñu ngi lay rembourser 1 million 600 su fekkee kiiw production nga def assurance production boobu yaa ngi fay 80 000 à l'hectare soo demoon ba tool bi yàqu ñu ngi lay rembourser 3 millions 150 000 kon kooku même soo ci amul kii tam wax dëgg yàlla charge yi nga ca defoon dina génn nga mën a waajaat pour dem te état bi da ko subventionné da ngay def 50% moom mu def 50% kon li mu ëmb mooy dégâts yi nga xamante ni inondation pluviale la ak wala pluviale jógee ci dex gi yi nga xamante ni ay pluies hors saison ñoom ñoo koy def indi dégâts wala criquets yi wala animaux sauvages yi wala feebar yi nga xam ne ci collé bi lay nekk di yàq ji bi wala ay vagues de chaleur je pense que yooyu tam baax na ñu koy boole ci suñu kii yi ndax investissement tam da nga koy sécuriser waaw vraiment daal am na mbégte bu baax kontaan na lool ci ñin visité ñëpp tey ndax lii rek moo mën a yor réew amul leneen te liñ fi yore ci jeunesse yi tam ñëpp mënuñu nekk ci bureau mënu nekk c'est pas possible waaw mënu nekk te comme ni nga ko waxee réew yi ñu dem yëpp fi nga dem yëpp nii la mais réew yi ñu dem yëpp pratiquement mbay mi mooy dundal kii bi soo demee Japon li leen di tàqalee mbay mooy buntu kër bi dañuy bay ba wër
yaa ngi gaari sa oto bu daw fii sa moissonneuse batteuse bu nekk fii di bay sa ceeb ay mag ñoo koy def yoo xamante ni su ne ñi ay 60 ans 70 ans doo ko mën a gëm waaw kon je pense que la jeunesse muy ñëpp ñu mën di doon lu mën a nekk la li ñuy wax fii ci réew mi bind ko ci kayit yi lu mën a nekk la mais il faut que ñu jëfe ko jëm basé ko ci nag ci organisation jubal nangoo liggéey te vraiment bàyyi tappale yu bari waaw vraiment di jégalu ci kàddu yi bu baax chef de village ñi fi nekk ñëpp di wane ni lii rek mooy dëgg vraiment ci turu directeur ñu une fois de plus di la féliciter bu baax di la remercier ci liggéey bi di wan ni SAED à travers le secteur à travers le conseil agricole ñun ñu ngi leen di déglu waaw te lépp lu ñu gis ni war na mën a ñëw ci yow dinañ fexe bu ñëg si fi incha allah ndax sa ndam mooy ndamu dëkk bi mooy ndamu producteur yi jërë ngeen jëf parce que ñi nekk banque amul problème mais ñi nekkul kii financier bopp mbala autofinance numéro bi muy 78 190 57 57 78 190 57 57 ku bëgg a fay OMVS soo ko ci defee dina yegg informer secteur bi su ko defee ñu mën ko recenser man après jox la sa facture mbala leneen incha allah koy rumi de minari koy